toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. moom lay daal séddee boo dawalee mu dem nga dugal premier boo amee ñaareel teewul oto bi day dem na ñaareel toog place am rek boo toogee ñetteel oto bi day dem na toog place am rek ñeenteel oto bi day dem na toog place am rek boo yoree kii yu wóor boo ko wanee kenn du la jàpp waaye boo surchargé am ñeent ba pare di xool leneen boo àggee gendarmerie ñu la lii du yoon kaay yàlla ko organisé te ñun xamuñu ko léegi nag awa bu toogee place am luy yoonam ci ñi ginnaaw bay gersu di ko sawaate ak a ñoppati moom na toog rek moo gën a jege na toog rek def li ko war rek ñaareel it bu toogee place am luy yoonam di wax ko kii ci kanam sopp rek ñetteel itam bu toogee place am na xam ni digg bi la yeyoo te gis nga yàlla lu garaaw la wax ci ñeenti jabar te gaa yi bàyyi wuñ ko xel loolu firim zahir la mais xam nga firim baatin bi may lan firim baatin bi cheikh mooy lan célibataire yi amagul soxna te war a am soxna est-ce que seen xel dal na damay laaj ndax seen xel dal na seeni xel dalul seeni xelu waajur dalul ndax buñ ta tollee seen deret day tàng bu ñu àndee jigéen seeni xelu waajur jaaxle bu dee jigéen bu ñu àndee góor seeni xelu waajur tiit yàlla ne comme célibataire nga te toll nga ci am soxna waaye wutal ko dalal sa xel waaw aawa day dalal xel léegi am nga aawo dootoo dem di defi leneen sa xel dal na dala gum na nga commencé nag am njaboot commencé di def la war nga dem ba mu yàgg mbir yi nag commencé yëngu kenn comprendre tul boo génnee ñu tëj bunt yi boo nangee ñu def nangam yàlla ne comme léegi dem nañ ba réeroo nar a am xam nga looy def comme xel mi daloon na kon wutal ko dalal sa xolu aawa mooy ñaaneel bi day dalal xol xam nga lu tax mooy dalal xolu aawa maa Abdou mi nekkoon yéen ñàkkul am ñu daan ñëw fii naan ko maa Abdou ay jigéen rek ko wër waaw naan Penda maa Abdou ay jigéen rek ko wër xelam dalul xolam dalul xol bi di xalaat di xasan muy metti waaye léegi nga am ñaareeli yéen Penda xam na ni ñaareel ba nga boo nekkee yéen fa nga nekkal xolam dal na yàlla lu garaaw lay wax de nit ñi est-ce que dégg nañ ma maanaam moo tax ñaareel day dalal xol day tax li ñu doon njortu di ko xalaat xol ba dal na léegi nag boo amee ñaar ki dalal sa xel dalal sa xol bu la neexee mën nga faa yam waaye yàlla nee na bu la neexee ku yor ñaari jeeg léeg-léeg yaram bi sonn nga wër ko dalal sa yaram waaw li ma wax lu wér la lii alxuraan la de yàlla wax de ma waxaat ko xoolal xam nga la moo tax ma wax la day daal sa yaram ñaareel da lay préparé fële awa préparé la fële mais gis nga ñetteel bi du bëgg ñaareel raw ko du bëgg ñetteel awa raw ko soo ñëwee yow sa yaram lu day dal rek sa yaram day dal rek waaw
ñeenteel bi nag moo garaaw dama laaj ñeenteel bi lan la li may wax alquran la de yàlla naa ko wax alquran la waaw da ngay wër ko dalal sa xel su doyee sëkk nga yam fa boo bëggee na nga wër ko dalal sa xol su doyee sëkk nga yam fa wala nga wër ko dalal sa yaram su doyee sëkk nga yam fa ñu ne ko waa ñeenteel bi ban la yàlla mu ne nag boo amee aawo am ñaareel am ñetteel foo waru la aawo sax fa waru la ñaar fa waru la ñett fa waru la da ngay wuti ku dalal sa ruux koo xam ni boo ko xasee am ku dalal sa ruux boo ko xasee am xoolal ànd fa yàlla rek su ko defee kii dalal na sa xel kii dalal sa xol kii dalal sa yaram wut nag ku la juboo léegi yàlla mu dalal la sa ruux yàlla ni fankihu ma taaba lakum min annisaa'i benn masna wa sulaasa ñaar wa rubaa ñett wa sulaasa ñett wa rubaa ñeent wa in xiftum an laa taadilu soo mënul ñeent yëpp nag fa waaxidatan jamal ci kenn kon nag su ko defee maa ngi baalu xàq ñëpp di baal àq ñëpp yàlla nañ yàlla boole jéggal waaye loolu lépp li ma ci namm daal mooy xajalanteeg méttalanteeg rayante bu metti bi Cheikh li ma ci namm dama ni rayante beeg puusante beeg maa fi àgg ak kenn du fi toog ak kenn du fi ñëw ay wax yu yàqu la gis nga jigéen raxasitu ndab la boolu raxasu la boolu raxasu yàlla nee na maa ko jël taaj boolu raxasu bi benn loxo dana ci dugg bu ci duggee mu raxasu ci jigéen boobu benn jëkkër rek lay am waaye bu ci ñetti raxasoo na ko wundi dina am ñetti jëkkër man yàlla maa ko def kenn mënu ci dara waaye nag na gëm ni moom fu mu musa nekk man yàlla bu ma nammee ci moom keneen fekk si ko fa da ko fay fekk moo tax gis nga booy def la la war defal la la war rek bul xalaat ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel bis bu yàlla waree indi keneen kenn mënu ci dara ndax ruux ja fa ñu laalantee ku war a sëy ak sa morom di nga sëy yow defal li la wax rek te bul defante waaye li yàq mbir mi defante ba dugg bàmmeel yàlla na ci yàlla musal ku nekk na def la ko war ci jëkkëram bal leen ma xàq bal naa leen suñu yaay Mari Sall li ma doon waxtaan wi mag ñi lii ma doon waxtaan wi dañ doon wuutu kilifa yi ak xëy gi rek ngeen bal ñu xàq su waxtaan bi neexee ñu ngi nuyu nag suñu goro bi ñuy nuyu sànq dañoo fàtte suñu goro Bamba di sëtu maam Cheikh Ahmadou Bamba sànq ba léegi mi ngi jaari fii bi ñuy nuyoo sànq dañ koo fàtte mooy denc suñu mag suñu taw bu jigéen fa tabarakallahu nekk yaay man moom maa def lu kenn deful mooy damay am soxna ñu ne ma koy may njëkke ma ne yaay man sama mag bu jigéen laay may njëkke ñu ma tax man leen ndax moo ma boot moo ma defal lépp fu ma daan xeex dama daan tooñ dem di xeex mu ñëw satle ma ba feebar ca ma am njëkke nag may ko mu nekk pend mi kon fa tabarakallahu di def fa tabarakallahu samay rakk ak yëpp yal na leen yàlla fay bu déwénee bu ngeen ñëwee yàlla na yàlla def li ngeen fi ñaan mu àgg kër gi gën a jëm ca kanam ak kanam ba ku ñëw dootoo sax indi baas fa la neex ngay toog su ko defee nag Pape Ciss Sindia Cheikh dañoo am programme samedi gàmm gi nga xam ni shérif yi nekk foofu ci wetam dañ ko daan def mu tombo gàmm Tiwaawan Pape Ciss daf leen ñaan ni leen duma ko mën a boolee gàmm Tiwaawan waaye da ngay def bu samedi man dinaa ñëw incha allah ànd ak sama équipe ñu ñëw gàmmul leen fa tabarakallahu kon loolu ñu ngi koy programmé ngeen baal ñu xaq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.